waa état boobu bu demee lebi FMI ne ko yow juin 2023 amoon na lu ñu d'accord ma ak yow. c'était 1000 milliards sauf erreur de ma part. waaw nga xamante ne avant Bassirou Diomaye di falu FMI ak Sénégal juboo woon nañ ci ñetti programme yoo xamante ne boo ko totalisé 1000 milliards la muy ay programme accompagnement programme yooyu tey ba léegi FMI génneegu ci dara pourquoi parce que FMI dafa teg ay exigences pour ci yenn yi nga xamante ne état réglé gu ko ak ñoom looloo tax état dem di lebi sur le marché financier bi nga ne moo cher. mais est-ce que FMI bu état toppoon tey FMI est-ce que musiba du am ndax fu mu toll nii imaginer ñu lever subvention yi ci li nga xamante ne moom moo di maanaam électricité bi imaginer ñu lever subvention bi fi nga xam ne moo di ci nécessité de denrée de première nécessité yi ak nu situation dëkk bi mel ak nu mu métti nii mais même catastrophe dina. waaw xam vous êtes un économiste c'est différent également de la fiscalité. pendant 12 ans. waaw état résisté na ci FMI subvention yooyu représenté woon na 400 milliards presque sur l'énergie état dékku ko ba noppi déggalul FMI li mu bëgg a te am na li mu soxla woon ci FMI en termes d'accompagnement au plan financier. loolu lu muy tekki ci capacité de négociation la benn état du nangu yenn yi mais tey situation bi ñu nar a dugg nii nga xam ne recettes yi baissé na sérieusement activité économique bi nekk au ralenti. Notamment dans le secteur des BTP dans le secteur de l'agriculture et de l'agrobusiness. ak dans le secteur minier nga xam ne ay secteur clé la ci économie ci koom-koom secteur informel jaratul wax. foofu moom boo demee ci marché yi di nga constater quand même qu'il y a des difficultés dans l'activité économique waaye yooyu boo ko dajalee état fa mu daan nampé muy recette douanière ak yooyu mu commencé manqué état song entreprise yi commencé def redressement fiscal entreprise yi ku ci redressé ba noppi wàññi sa personnel donc cercle vicieux ngay dugg te boo ci xas dugg ci nag boo moytul li sama benn collègue daan wax mu naan ku ñuy diri taamu sa ndong fu daal waaw nañu moytu FMI diriñu ndax bu ñuy diri bu boobaa mën na gën a métti Sénégal maintenant lépp mu ngi dépendre ci capacité de négociation mais pour le moment programme yi fi nekkoon état bu bees bi mënagu ci jot weccet moo tax muy dem ci marché financier bi nga ne moo gën a cher mu lebi foofu pour régler ay problèmes on verra maintenant ñoom bés bu ñu demee ba juboo ndax FMI rôle am en fait c'est un rôle de gendarme financier du monde. am na ñu bëri ñu ne quand même FMI boo xoolee la plupart du temps dëkk yu mu accompagné amul benn dëkk bu mu accompagné ba nga xam ne jot nga ci génn da ngay wax souvent mu ne la bon on accompagne les pays en voie de développement mais tous ces pays là en réalité à la limite c'est si le FMI les tenait comme ça à la gorge aussi. waaw mais xam nga FMI balaa mu lay FMI mooy joxe l'indicateur même sur les marchés financiers critères de notation yi nga xamante ne ci la institut de notation yi di basé wu dañuy déglu FMI. ndax FMI aussi les agrégats les recettes les chiffres yi nga xamante ne da nga koy am ak ñoom surtout les pays en voie de développement day am toujours des revues ngeen di waxtaan jubbo chiffres yi mu informer tout le monde les rapports du FMI financiers yi privés yi sax dañ koy jot bu ñu ko jotee ñu dëkk boobu naa ko lebal ci yenn conditions laa koy lebalee et cetera mais bu ñu demee ba ne dëkk boobu wóoratul wala dëkk boobu l'activité est au ralenti wala y a pas assez de garantie da ngay am bor yoo xamante ne da nga koy teel a fay maanaam des crédits à court ou moyen terme dootoo mën a am yenn crédits yi nga xam ne day ambitieux trop ba tax na kon nañ ci def très attention maintenant bés ñu demee nag ba traverser période bu metti bi quelle sera la posture de l'État foofu dañuy xaar. mais est-ce que commencé bu oui. li commencé bu ragal naa trop. il y a que deux options. on peut aller vers l'ajustement structurel qui ne dit pas son nom maanaam gannaaw say recette bëreetul. wàññil sa train de vie de l'État te bu ñu nee train de vie de l'État dañ ciy dugal subvention dañ ciy dugal exonération yi maintenant lépp mu ngi dépendant ci capacité de négociation. mais est-ce que état war na quand même mun a xoole ba yegg foofu parce que aussi lors de la Covid on a vu ce qui s'est passé les pays entre guillemets c'est recroquevillés sur eux-mêmes bon maanaam dañu sukkandiku woon ci ñoom ba ci lañ jotoon dajale sax 1000 milliards bon dinañ ñëwaat un peu ci wax ndax kii di Ousmane Sonko di candidat. ci députation bi moom nee na sax 1000 milliards fekk nañ ko ci benn compte enfin bref kooku parenthèse dañ ci ñëw ci kanam tuuti est-ce que c'est possible ou pas
en tant qu'économiste, mais le moment pour ne pas perdre un peu quand même dans le fil de mes idées, on a vu ce qui s'est passé aux États-Unis. Ndax wax nga ko nee nga boru àdduna bi suñ ko xaajee ñett États-Unis moo gàddu benn bi. du dëgg gis nañ jamonoy Covid États-Unis dafa jëloon ay centaines de milliards de dollars injecté ko ci industrie nga mooy industrie automobile yi mais gouvernement bi moom tamit lan moo tere mu dem wuti xaalis ñëw injecté ko nag ci li nga xam moo di secteur privé bi parce que man d'accord naa ne il faut pas trop s'endetter wala d'accord naa ne il faut savoir comment s'endetter te am naa yaakaar ne fi nekkoon xëy na leur endettement seen modèle d'endettement dalul xel ci ñi fi nekk mais ñii quand même ñi fi nekk am naa yaakaar ne ñoom bu ñu demee endetté wu ils vont pas faire les mêmes erreurs que ce que par exemple leur prédécesseur faisait. waaw xam nga état ngir mën a dox comme ça nous évitera de plonger dans ce que vous dites ces ajustements xam nga état bi fi structurels. nekkoon. waaw amoon na ay pexe. bon pexe yooyu bokk na ci lii état bu bees bi stigmatisé dëgg la yu mu teg baaraam de baaxul. pexe yooyu laaj ma ban mooy nekkoon. ban ak ban am na pexe bu ñu tuddoon le partenariat public privé dans le cadre des offres spontanées maanaam lii soxla la ci état soxla la mais gannaaw soxla la Cheikh Dia bi secteur privé national wala international soxla bi 100 milliards. waaw Cheikh Dia bi yow secteur privé national wala international yor nga 100 milliards yu mën a faj soxla bi kaay réglé ko. ma am ak yow convention boo xamante ne dinaa la ko rembourser sur 50 ans. boo demee jam ñaajo fa ministère ya nekk. waaw modèle boobu moo daw offre spontanée yi nekk jam ñaajo état moomagu ko mais dans le cadre de l'offre spontanée tabax na ko mu ngi koy fay ndànk-ndànk sur le long terme fayatul yenn luyaas yi mu daan fay à travers le pays est-ce que c'est un bon modèle ñëpp xam nañ ne c'est un bon modèle maintenant état aussi daan na bëri pexe mooy lan am na benn moment partenaires yi dañu ne boru état nañ ci boru établissement public yi maanaam port autonome de Dakar su lebee nañ ko boole ci boru Sénégal Sénélec bu lebee directement nañ ko boole ci boru Sénégal loolu bokk ci li gën a yokkaat problème bi maintenant état boo gis di nga am say pexe bopp di toj sa bopp janax comme ni nga ko bëggee ci yenn saay parce que ça ne veut pas dire que ça ne veut pas dire que affaire u njublang la mais da nga am partenaires yoo xamante ne dinañ teg ay canevas yow nga teg ay mécanismes tey ma jox la PUDC par exemple. à l'époque bi ñu indee PUDC lan la ñu reproché woon l'État dañ ne ko yaa ngi violé code des marchés. État ne déet dama jël xaalis bi jox ko PNUD benn organisme Nations Unies ne ko exécuté la mais dafal marché yoo xamante ne sénégalais yi ñoo koy gagné. man état teg naa nangam mais yow Nations Unies yow le système financier mondial yéen privé international ñëw leen participer ci loolu dina am bor buy ñëw ci ndoddu état mais di nga régler ay problème moo tax ma ne état c'est pas un système binaire maanaam partenaires yi bu dee lu ñu la tegal canevas bu ñu la tegal doo fa génn di nga am jafe-jafe. absolument. te yaay am say pexe bopp pexe yi mooy lan mooy de temps en temps nga créer ay société nationale pourquoi état di am société anonyme AIBD SA la. pour lan moo ko wutaleeg SN société SN port autonome de Dakar société nationale du port autonome de Dakar bii tudd SA bii tudd SN bii tudd lii bii tudd lële c'est des mécanismes qui permettent à l'État de jouer sur le statut juridique de l'établissement public pour am un peu plus de facilité. C'est parce qu'on a reproché aussi à l'ancien régime d'avoir commis trop de malversations ñu ne vraiment il y a eu trop de carnage financier sax laa dégg ñu waaw xam nga malversation moom vraiment ku ci teg baaraam rek mën nga ko yóbbu au niveau de la justice ñu traité ko. carnage financier amoon na pour man franchement. yooyu yëpp daal lu ci am lu leer nañ ko yóbbu ci justice traité ko en totale liberté en toute indépendance mais man li may bañ mooy souvent ñu dugg ci logique boo xamante ne di nga dugal partenaire technique et financier ci mu gën la créer blocage yow mu yëkkati un problème maanaam di nga soulever benn problème affaire bi am effet boomerang. Aujourd'hui, les autorités actuelles du Sénégal ñoo yor Sénégal président Bassirou Diomaye bañ ko fole seconde bi ci topp il est comptable de li muy liggéey gouvernement bi mu mettre en place seconde bi ñu leen fale lépp loo xamante ne commencé na période boobu ñoom ñoo ko war a doxal maintenant daw ak wokkatu est-ce que ànd na. laaj naa la ko delloo naa la jëm ko del daw di wokkatu. doo gaaw de xam naa. boo commencé daw di wokkatu ci nga xam ne du tànk mooy daw loxo mooy daw ndax booy daw mouvement bi nii la loxo bi day joow ngelaw li moo lay avancé loo
donc daw ak wokkatu àndul. ba tax na kon gouvernement bi day daw di wokkatu. li ma leen di. loo ci bëgg a wax waaw. li ma leen di conseiller vraiment. ñu gën a concentré sur l' activité économique réelle.